bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi bàyyi xel suñu chaîne YouTube bi gannaaw ban leen leeralee lan moo sabab tabaski ak lan moo sarti rendi xar min war a jënd yan sart moo ci war a daje ak naka lañ ko war a rendee ñu ñëw leeral leen lu aju ci mbirum julli gi ak bisub iid bi liñ ci bëgg ak guddi googu. waaye bala maa wax loolu damay njëkk a leeral ne li nga xam ne maanaam moo di tabaski ma leeral laa leen mbokki jullit ñi kenn mënu koo bokkaate ci ak njëg. mooy tey ji ñaar ñoo xam ne dañoo bokk génn kër bokk ndey ak baay ni ki ay góor kii mënta joxe fukki junni kii joxe fukki junni ngeen jënd am xar maanaam tabaski kenn mënu koo bokkaate ci njëg ànd bokk joxe kii joxe xaalis ngeen bokk jëndum xar loolu ku ko def amum tabaski moom yow yaa koy jënd yow képp yow ci sa jëmmi bopp boo ko mënul nga bàyyi ndax boo ko mënul wàcc na la. léegi nag bokkaate ci ab yool moom mën naa nekk nit ki mën naa jënd am xaram am ñum ca yéene waale ca yool ba te ñooñu danañ am yoolub ku tabaski. loolu nag ñetti sart lañ ci sart mooy ki nga yéene waale ci tabaski mi na doon sa mbokk kon ab jàmbur génn na doon koo xam ne yaa ko war a dundal ni ki sa soxna. am na ñu wax ne sax mën naa doon dund goo xam ne dunduk coobarewu la yaa ko waroo koo dundal waaye yaa koy dundal ak donte yaa ko coobarewu am na ñu wax loolu. ba ca topp tamit mooy na doon koo xam ne yéen a bokk génn rëddu kër kooku boom boo dee rendi sam xare yéene waale ko ca yool ba dana am yoolub ku tabaski waaye sax bu boobaa doonul yool boo xam ne ca dalay jox ci xaalis ba wala déedéet. kon loolu maanaam lu ci mat a bàyyi xel la kon na doon sa mbokk doon koo xam ne yaa ko war a dundal ak doonte dunduk coobarewu la. bu dee sa soxna dañ koy jàppe sa mbokk moo tax loolu la ko lislaam di jàppe. bu dee ba ca topp mooy yéen a bokk génn kër ñetti sart yi bu ci dajee yow boo tabaskee tabaski ma baax maanaam boo ko yéene waalee ca yool ba dana baax. wa ilaa te loolu mën nañoo ëpp juróom-ñaari nit am na ñu wax ne juróom-ñaari nit am na ñu wax ne mën na koo ëpp. li ci des tamit mooy bu fekk man nit ki nag man lu mel ne mën ngaa jënd ñaari xar daan na xar mi moom laay tabaski waaye xar mi ci des dama ciy yéene waale mboolem jullit boo xam ne amutum tabaski loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. waaye nag bu boobaa doo ci dugal sa bopp heure boo ci dugalee sa bopp moom nga xam ne yow moom yaa ko fas yéene tabaski faaw dañuy sart nga boole waale ci ñetti sart yi. waaye nag bu dee xar mi da nga koo jënd ngir yéene ko tabaski jullit ñi amul tabaski wala ñi ko am sax bu boobaa te boole woo ci sa bopp bu boobaa moom mën nga cee yéene waale ab jàmbur mën nga cee yéene waale koo xam ak koo xamul mën nga cee yéene waale ku ñàkk ak ku am. dañoo wax ne boo jëndoon am xar daan xar mi yéene naa ko rayal yéene naa ko rayal jullit ñëpp ak doonte ña nga ca yéene sax ñu am xaalis lañ mën a tabaski du tee moom ba tey boo leen ci yéene waale tabaski maanaam dana leen wàcc. am nañu maanaam loolu la borom xam-xam yi wax. léegi nag fi nu wuutee mooy ndax ñooñu dañuy sart nga xamal leen ko ne leen yow yaa ngi leen tabaski waaleel wala duñ ko sart am na ñu ne jërut nga leen koy wax duñ ci sart ci nga xamal leen ko. kon loolu xam nañ maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la. ñi nga xam ne tamit dañuy jëndal seeni soxna tabaski loolu nañ ko xam bu baax te bàyyi ko xel. tabaski niñ ko sunnaalee ci góor gi noonu lañ ko sunnaalee ci jigéen ci fi mu toll nii jigéen xar ma borom këram di rey matukum tabaski moom ci boppam bu amee xaalis wala maanaam mu man ko dafa war a tabaski waaye tabaski sa soxna amul fenn loolu nañ ko xam ak donte nag mën nga koo yóbbaale ca yool ba ni ma la ko waxee woon ci yéene ji waaye tabaskil ko nag maanaam mooy jënd am xar yéene cee tabaski yéene mu tabaski waale ci moom. te fekk sax du caagi ne da nga koy jubloo yéene waale ca yool ba waaye da nga koy jubloo wax ne moom tamit dafa tabaski ni amum xaram loolu boo ko defee li nga def baaxul. kon jigéen ñi ku ci amum xar da nga war a tabaski sunna dañ koo sunnaal ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci képp koo xam ne ab jullit nga doon gor moo xam góor nga nag wala jigéen même xale bu ndaw sax boo amee alal lu mel ne jërim bu faatu bàyyam faatu bàyyi ko fi alal jooje dañ cee war di génn tabaski ab dof sax bu amee alal dañ ko war di génneel tabaski jigéen ñi dañoo yaakaar ne ñoom waruñoo tabaski te ñoom dañoo war a tabaski ni góor di tabaski yooyu noonu lañu war da nga gis kër goo xam ne dañuy jënd ay xar ba mu yàgg ñu naan xar yi dafa bari ndax ñi dëkk ci kër gee bari léegi lenn li nañ ko def xaalis ñenn ñi mujj duñ jënd xar ndax diw jënd na xar diw bu jëndee xar boppam la tabaskil de yow moom tabaskilul la kon loolu ngeen bàyyi ko ci xel bu baax a baax. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dundal nga guddik xiit
sab xol du dee bés ba nga xam ne xol yi dañuy faatu. xol bu guddik xiid nag mooy guddik bu ne suba la tabaski ak bu ne suba la korite guddi googu guddi gu baax ci jaamu yàlla la guddi goo xam ne guddi gu màgg la. moo tax yonent bi ne képp ku ko dundal sab xol du dee bis ba nga xam ne xol yi dañuy dee. kon guddi gu am doole la ndax yonent bi sallam ba muy wax ne am na guddi yoo xam ne kenn du ci delloo ak ñaan muy guddi yi nga xam ne ñoo gën guddik ajuma ca la bokkoon ak maanaam guddik ñaari xiid yi yooyu ca la bokk guddik ajuma ak maanaam guddik korite ak gi nga xam ne maanaam muy guddik tabaski ak maanaam guddik laylatul xadar yaakaar naa ca la bokk guddik nisfu saxbaan googu tamit guddi la goo xam ne guddi gu baax a baax la ci képp koo xam ne maanaam da nga koy maanaam baax na ci ñaan ak jaamu yàlla ak dundal ko. kon nañuy dundal guddi gi bu ne suba la ba noppi tamit tabaski ngeen jubli ci ak jaamu yàlla bañ cee jubli puukarewu ak jaay alal ju bareeg yooyu yëpp amul solo. képp ku ko def te yàlla rek tax ni ko yonent Isa waxee ci hadis boo xam ne yonent sallam moo wax ne képp koo xam ne dafa tabaski ànd ca xel mu dal ak yàlla rek tax loolu dana waral ëllëg yawmal xiyaam dana dox sa diggante ak sawara. kon tabaski buñ ko nangoo mën naa dox diggante nit ki ak safara. kon loolu rek lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci xar mu rëy ak bés bi solo ci ba addinaal ko ba mujj gi da ngay fàtte sax li taxoon ñu sunnaal ko. jëmmi tabaski nag sunna mu akkada la sunna soo xam ne dañ ko feddali sunna sun dëgëral soo xam ne maanaam sunna la ci bépp jullit boo xam ne dañuy wax ne sax nañ ko tënkee woon ne sunna la ci képp koo xam ne ajjuma war na ko ku ajjuma war mooy mu kàllaf doon jullit doon góor kooku la ñuy sunnaal ci ñoom. bu dee ab jaam ak jigéen ak gone sopp nañ ko ci ñoom lañ wax. bu dee jigéen ñu di ko xaajale naan bu dee jigéen yoo amul taar kooku goo xam ne bu dee mën naa fitnaali nit kooku dana araam mu génn. bu dee koo xam ne nag kenn du gis ci moom ab taar ni am meer kooku daggan na mu julli ci xeet yooyu yëpp boo jàngee ci wàllum julli ajjuma yooyu yëpp danañ ko leeral. kon sunna mu akkadale moom tabaski. dañoo wax nag ne tabaski ñetti fan la. tey jii boo amoonum xar boo amulum xar ci bisu tabaski bi soo ko amee ci bisum ñaareel ba boo ko rayee dina baax da nga amum tabaski. boo ko amul ci bisum ñaareel ba am ko ci bisum ñetteel ba boo ko rayee dina baax. ba tey sax mën ngaa amum tabaski ñëpp di rey seenum tabaski nga ne reyuma bàyyi bu suba nga ci bisum ñaareel ba nga rey ko waaye ilaa nga bàyyi ba ci bisum ñetteel ba nga rey ko. kon tabaski moom tënkuñu rek daan ne bés bi bu la xasee raw boo ko reyee amum tabaski déedéet ñetti fan la. ñetteelu fan ba nag bu jant bi xasee so bu boobaa boo rayee amootum tabaski ndax wàcc na la. bu dee bis bu njëkk bi nag dañuy sart bala ngaa rendi sam xar na fekk nga xaar ba imaam rendi am xaram ba noppi imaam bi la jiite. bu dee julli yoo tamit na nga bàyyi ba imaam julli ba xutba ba reyum xaram nga doog a rey. foofu nit ñu bëri dañ fi def njuumte. am na ñoo xam ne imaam day sëlmal xutba rek ñu daal di jël seen i bagage daal dem ñibbi seen i kër bu demee rek commencé rey seen i xar te yow xamoo ba xam ne imaam bi la jiite julli rey na am xaram wala déet. te képp koo xam ne yaa njëkk a rey sa imaam kooku amum tabaski. kon nit ñi nañuy teey ba xam ne seen imaam bi leen jiite rey nam tabaski ñu doog a rey ndax imaam boo ko jiitee la nga rey baaxul ab yàpp nga am waaye amoo tabaski. kon loolu tamit nit ñi bari te nit ñi dañuy sëlma rek duñ fa xaar xutba bi dem seen yoon. léegi nag dañoo wax ne boo demee ba àgg sa kër lu mel ne xaaroo fi xutba bi sax nga boo demee ba àgg sa kër dañ naan la da ngay nattale diggante boo xam ne bu fi imaam ameem xar moom war na koo rey. boo nattalee rek ba xam ne bu fi amoonum xar war na koo rey nga rey même bu dee sax boo reyee doog a yëg ne kat reyagutoon du tee li nga def baax na ndax nattale gi lañ la sant. loolu tamit ngeen bàyyi ko xel. bu dee ñoo xam ne nag amuñu imaam ni ki dëkk boo xam ne ñoom julliwul ndax amuñu imaam dañuy wax ne ñoom nañ nattale dëkk imaam bi leen gën a jege dëkk yi bi leen gën a jege te am jàkk imaam ba fa nekk nañ ko nattale. bu fekkee ne nattale nañ ba xam ne imaam booba kat bu amoonum xar war na ko rey ñu rey buñ reyee rek dana baax. buñ demee ginnaaw bi sax yëg na ñoo ko jiitu du tee lañ def baax na. moo tax foofu da nga fay gis benn laaj bu nit ñi di laaj naan la imaam bu amulum xar tabaski kooku lan mooy atteem. imaam bu fekkee ne dafa jiite mbooloo mi amutum tabaski dañoo wax nit ñi ne leen néggandiku leen diggante boo xam ne bu fi imaam amoonum xar rey ko. bu ngeen ko néggandikoo kay bu diggante boobu bu matee nga xam ne imaam bu amoonum xar rey ko bu diggante boobu bu xasee mat nga rey sam xar. bu fekkee ne sax imaam bi moom am nam xar waaye xar maa ñëwagut wala lu mel ne fa muy jógee moo sori wala nangam ki nangam nga xam ne xar mi ñëwagut bu boobaa dañ naan la néggandikul diggante bi ñu la waxoon bu la neexee nga rey. soo néggandikoo diggante boobu ba nag ba tey xar mi ñëwagut sopp nañ ngeen continuer di ko xaar ba keroog tisbaar bu tisbaar jotee nag te xar ma ñëwul ngeen rey bu ñëwee ngeen rey moom bu boobaa moom su tisbaar xasee jot moom
bëggatuñ ko weesu ko dañoo bëgg nga daal di rey xar ma. kon yooyu ay leeral la yoo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel képp ku njëkk a rendi sab imaam te fekk lii ñu la wax sart yi ñu la wax jaaraloo ko ca boo rendee la nga rendi baaxut te loolu nit ñi lu mat a bàyyi xel la. kon loolu nañ ko ci bàyyi xel bu baax. kon ñetti fan ci nga war a mën a rëyum tabaski bu dee bis bu njëkk bi nag moom faaw nga bàyyi ba imaam rendi ba noppi ndax bis bu njëkk bi faaw jant bi fenk ba noppi. bu dee bisum ñaareel ba nag bu fajar xasee jot mu fajar mooy saadixul fajar bu fajar xasee jot diggante boobu la commencé la dagan mën nga faa rendi sam xar ba keroog maanaam jant bi di sox ak donte nag yor bu moo gën. bisum ñetteel ba tamit noonu waaye wax nañ ne rendi sam tabaski ci bis bu njëkk bi moo gën boo ko mënul bisum ñaareel ba ca yor moo gën boo ko mënul wax nañ ne bisum ñetteel ba ca yor bu moo gën fi mu toll ni bisum ñetteel ba nga rendi sam xar ca yor bu moo gën nga rey sam xar ca bisum ñaareel ba ca ngoon bisum ñaareel bi ca ngoon li muy jege nga rey ko ca bisum ñetteel ba ca yor moo gën ndax yow boo gisee sax tur wi Iidul Adha doxaa googu yor maanaam mooy li ñuy rey ci yor kon dañoo jël tur wi askanale ko kon loolu ay sart la yu ci daje bis la boo xam ne nag bëgg nañ loolu luñ ci sopp bu dee koo xam ne da ngaa war a tabaski moom dañoo bëgg bu weeru tabaski teroo nga bañ a leew say we bañ a wat sa karaw ba keroog ngay rendi sam tabaski bu dee ko war a tabaski boo ko rendee ba noppi ne nga doogi leew say we dindi sa karaw bu dee koo xam ne nag moom wërta tabaski moom mën naa def loolu waaye bu dee koo xam ne da ko war moom dañoo bëgg mu yeexe loolu. yooyu luñ ci sopp la sopp nañ nag ci bis bi ku ci baalonte àq sopp nañ ko ci saraxe sopp nañ ko ci sol yére bu rafet ak laal ci parfum sopp nañ ko ci sangu mooy càngaay loolu moom même ñi julli ji wut sax sopp nañ ko ci ñoom moo xam góor wala jigéen mag wala ndaw sopp nañ ko ñoom sangu ci ñoom càngaay googu. sopp nañ tamit boo xëyee di julli ji bisub tabaski bi nga woor ban ray ba julli ji ba ñëw ban ray xarma nga dogee ci reso loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defee dafa wutee korite dañ naan la moom dañoo sopp bala ngaa xëy nga lekk dara bala ngaa julli ci bu dee fii ne dañoo bëgg nga julli ji ba ñëw ban ray xarma nga dogee ci reso loolu bëgg nañ ko def ci bisub tabaski bi. kon bëgg nañ tamit booy julli ji nga dox ak sa tànk boo ko manee dox dem dox ñëw soo ko manee te yoon wi nga jaaroon boo dëppee nga jaar ci weneen yoon wu bokkul ak loolu ndax yooyu yëpp dalay seede ay jëf yi nga def ci ëllëg yawmal xiyaam kon loolu lu mat a bàyyi xel julli gi nag moom jàngale woon nañ ko yaakaar naa ca korite ga niñ koy jullee juróom-ñaari kàbbar ma leeral tamit ne kàbbar bu njëkk bi rek moo jar yëkkati loxo waaye yeneen kàbbar yi ci des yëpp jërul ngeen yëkkati seeni loxo bu imaam ne allahu akbar neel allahu akbar waaye jërul yëkkati ay loxo te loolu ñu ci bari xamewuñ ko noonu dañuy yëkkati ay loxo rek ndax kàbbar yooyu benn bu ci nekk sunna mu akkada la sunna suñ feddali juróom-ñaari kàbbar lay doon ca rakka bu njëkk ba nga xam ne du ca boole waale kàbbaru armal rakkaab ñaareel ba juróomi kàbbar lay doon yoo xam ne du ca boole kàbbaru jug ba bu ko defee kon day mel ne juróom-benn lay doon bu ko defee mu julli ñu sopp mu def xutba bu xutba ba noppi rayum xaram ñi daal di yeewee ko kon yooyu mooy yoo xam ne ñëwoon ne képp koo xam ne tamit kàbbar ya raw na la waxoon naa leen da nga koy fay boo ñëwee fekk ñu rawee la ca kàbbare lu mel ne ñetti kàbbar nga fekk soo imaam kàbbaree ba àggal di jàng yow waroo taxaw da nga war a fay sa kàbbare waaw julli ga tamit képp ku ma raw nga xam ne yow julli woo ko ci mbooloo boo ñëwee da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy agsi la ñuy fekk imaam di sëlmal nga xam ne ñoom fekkee woon julli am ñoo xam dañuy dëpp ñibbi déedéet boo ñëwee fekk sax imaam moom julli ga jeex na du tee yow sopp nañ ci yow nga weet julli ko jullee ko ca mbooloo ma moom sunna la maanaam jullee ko ca mbooloo ma yow loolu moom sunna la waaye nag bu la mbooloo mi rawee ñu mujj sopp ko ci yow nga xam ne day jóge ci darajee sunna gën ko sunnaaloon ci yow waaye darajee sopp ko lay doon wéet ko julli ko yow képp sax du tee dañ koo sopp kon du caage ne bu la rawee rek jeex na mënatoo koo julli waaye nag bu tisbaar xasee jot moom julli ko moom jeex na jëmmi xarma moom lañ la wax ne la mën naa dem ay ñetti fan waaye julli ko moom bu xasee weesu loolu bëgg nañ tamit ñu jullee ko ci ab bayaal bañ koo defee ci jàkk lu dul Makka masjidul xaram lañ ko war a defee lu dul loolu sid nañ ñu defe ko ci jàkk lu dul na ngànt ko waral ni ki ngelaw wala ay tawaxeet yi demee noonu seeti ci ay mbokk baalu ci àq teral ci kon yàpp wi tamit yàpp tabaski wi bëgg nañ ko ci lekk bëgg nañ ko ci saraxe bëgg nañ ko ci joxe addiya teral ci say dëkkandoo waaye ngeen xam leen tamit dëgganul kenn muy jaay dara ci am tabaski dëgganul nga jaay ci dara der ba dëgganul nga jaay ko dëgganul nga jaay karaw ga lenn ci am tabaski luñ sañ a jaay amut foofu boo demee ci fuqaha yi werante na coow nañ coow yu bari ci ku ko jaay ba noppi ku jaay dara ci am tabaski bu dee moom loolu weesoogut moom dañ koy dabaatal dañ koy xàcc ca sansa indiwaat ko bu dee xas na weesu nag
nga xam ne ki nga ko jaay gisatoo ko xaalis ba suñoo ko lekk da nga ko war a saraxe far force. bu dee da ngeen a wecconte woon ak ndawal tamit yoon danaan na ngeen delloowaat ku nekk na delloowaat sa morom ndawal ga mu yoroon. bu dee nag maanaam kii ndawal gi nga ko joxoon lekk na ko yow bi mu la jox rek a fi des doo ko sañ a lekk da nga koy saraxe. kon lii yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la. am na ci tamit yu mat a leeral mooy yoo xam ne nit ñee ko ci dugal jamono ji muy ay tànku njëkkeeg ay fàll rek yoo xam ne man xam moom mooy lan yooyu teg seen bopp lu leen yàlla tegul. am xar amul tànku njëkk amul tànku maam amul dara lii ma la wax rek lañ ca sañ a def mooy mën nga cee saraxe ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk mën nga cee jox addiya mën nga cee maye te ki ngay may sax bu mu doon ab ku doon tub jullit. lu dul lii kenn sañu koo génne ci tabaski kenn mënoo cee fay bor mënoo cee lebal nit maanaam mënoo cee jaay mënoo cee weccax ndiku ma jox la ndawal nga jox ma leneen loolu mënoo ko. tabaski moom lekk nga man wala nga bàyyi wala nga saraxe wala nga joxe addiya boo lu loolu téyel. kon loolu nit ñi nag aada teg na leen lu méttee métti te yëguñ ko. diine ni mu yombee ci ñoom ñu jël ay aada teg ko ci seen kaw ba koo gis rek dañu dem ba mujj gi sax aada ji lañ gën a gëm ci diine ci. da ngay gis koo xam da ngay waxtaan ak moom mu doon borom xam-xam waaye da ngay gis ne aada ji sax lay gën a défendre ci diine ji loolu ñàkk xam la ndax diine moom moo gën a ak jàppandal la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee ne moom diine moom lépp yusru la maanaam lépp ak jàppandal la kon nit ñi buñ xamee seen diine coono yi ñuy teg seen bopp duñ ko teg seen bopp ba ci yére yi ñuy sol. di ko fere xaalis bu bari dañ na la wax ne la bés ba sopp nañ nga sol ci lu rafet ndax ñàkk koo def te man ko bi daal waaye tegtale wut ne dangaa war a yére ba daa war a seer far force. yooyu yëpp ay yoo xam ne nit ñi ñoo ko teg seen bopp te ñàkk a jàng diine ñàkk a gëstu moo leen ko teg kon nit ñi nañ delluwaat ci xam-xam nañ delluwaat ci diine fi mu toll ne jàpp nañ ne l'islam julli rek a ci jafe nañ naan la ay baxde salaam xable salaam boo amee mbooleem xeeti jàmm yàlla bu ci nekk am na ay roq-roq ba ci tabaski mii fi mu toll ne ñun liñ ci tudduñu ci dara li ci des ci ay atte ay roq-roq moo ëpp fuuf liñ tuddut te yooyu yëpp nit ñi dañ ko war a xam waaye nit ñi moom adduna lañ jiital ak seen bëgg-bëgg moo tax coono yi yàlla bàyyi leen ak coono yi. ñoo ngi jéggulu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp te doon borom xam-xam njuumte yi ci am yëpp ñoo ngi leen koy jéggulu di ñaan suñ borom may ñu it goo xam ne jàmm ak salaam. kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu scène bi ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen may feetu jàmm ak salaam yàlla nañ ko teewe ay ati at. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.